dox ci àdduna xàqam ndax àdduna boo ci nekkee yi ñu tuddee àdduna mooy ñeent yi alal joo xam ne da nga koo dajale ngir am lu woom rek te amul benn xar saxiix bu sere a nangu boo xam ne moo tax fekkente ne da nga koo fas yéenee puukare woo wala nga fas ko yéenee yëkkati koo ne yaa féete kaw nit ñi wala nga fas ko yéenee bànneexoo rek yooyu yëpp fekkee moo tax sëñ Tuubaa ne awaluha al maalu wa saaniha taam ñam itam biir boo xam ne dafay fees dell leeru yàlla du ca dugg nam ca war a duggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne seen borom de am na jamono yoo xam ne day tibb di xëpp ay leeram yu ànd ak yërmandeem ni ngeen fexe ba taatan seen ndab ci jamono yooyu na ngay taatane sa ndab bokk na ci na sa xol féex bëgg adduna bu metti nekku ci bëgg daraja wala bañ jullit wala léegi genn caay-caay nekku ci te bu ca reggaay itam nekk na nga nekk diggante xiif ak suur nekk ci diggante bi xiif moo gën suur waaye xiif bu metti bi itam kenn taamu ko santaane wuñ ko ci sharia diggante boobu bu fekkee ne taatan nga sa xol mooy yaa ngi def sa xel ci yàlla malaayika yi yërmande dañuy wàcc ànd ak ay leer dañuy yër xol yi xol boo xam ne féex na te ndab lu set la ñu raxas ko ñu duy ko ba mu fees bu dul noonu nag ñu romb la di wéy xol bu ñu fekk ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ci xaaji guddi yi ay malaayika daañu wàcc malaayika yërmande yoo xam ne leer lañuy indi ak njëggal bu ñu dikkee dañuy balul jaam ñi waaye ñaari jaam ñu fekk ñu seq dara maanaam ñu tongoo kenn bañu tuddi sa morom ñu merante duñu leen jéggalul duñu leen defal dara dañu leen di romb loolu moo tax wahadinaahu najdayn mënu nit ki mooy tànn léegi fii ci àdduna fu muy jëm ëllëg bu dee àjjana bu dee fa ca des tax nee ñu fekk sa row gi rotegul yaa ngi noyyi sa mbir a gis sa loxo bu la neexee nga jëm fii bu la neexee nga jëm fii mooy wax de naa na ji dee ni mooy ñaari yoon ñi la suñu borom jàpp ni leen xam ne wenn wu ci nekk mën nga ko seet na ba xam ne mën nga ko sàkkal la mën boo xam ne ci yoon woowu te dara du manqué ñu nekk li ne ci misaal ci yeete ci àdduna ñett nit dañu bokkoon benn néeg di nelaw kii nga xam ne mu ngi fanaanee julli rek ki ci des fanaanee nelaw rek ki ci des fanaanee ree ñu di leen laaj ki nga xam ne dafa fanaanee julli mbiram leer na kenn laaju ko kenn laaj mu ko jaaxalul kenn ki fanaanee ree ñu ne ko yow looy ree mu ni man day li may ree waa ji nga xam ne day julli léeg-léeg mu jaamu yàlla ci teewlu gu metti ba tiit ci la ñëpp di lox ba nga xam ne ñu ngi koy bëgg a indil fatxu bi seytaane daal di daw si ngir dox digganteem ak fatxu boobule ngir yàqal ko ndax boo amee fatxu yaa gën a soof seytaane adduna ak li ci biiram seytaane daf lay ragal ba du la jege te kon da nga koy yàqal lu bari te da ngay gindi nit ñu bari ndax foo toog yërmande yàlla toog fa malaayika yi dañ fay nekk nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Sidina Omar du sóobu menn mbedd lu dul seytaane dawee na ca mbedd moomule seytaane noonu lay ragalee képp koo xam ne fatxu ngi jëm ci yow ndax bu fatxu gi accès moom ci boppam day lot bu la jubee cëram yépp day damm loolu te tax bi nga xamee ne waa ji mi ngi bëgg a fatxu gaa ngi ko bëgg a dikkal seytaane daw si di daw ba jub ko waa ji nga xam ne mooy ree bu ko seytaane jubee moom kii ree leeru xolam googu fakkatal seytaane mu daanu moom ree jàpp ko loolu nag moom mi nga xam ne ay bu fekkente ne waaw kii nelaw xandoor yi muy xandoor moom mooy aalim bi nga xam ne aabid la dafa bari xam-xam ba noppi jëfee la mu xam xandoor yi muy xandoor la seytaane ragal ba bu ko defee bu ko jubsee rek dal di daw moom la waa ji di ree ki fanaane ree moom loolu lay ree ak yeneeni mbóot yoo xam ne ay mbóot la yu kéemaane la yoo xam ne day daw ci jaam ñi bu fekkee ne nit ñaa ngi nelaw mu janloog seen mbir yépp kii julli itam mu janloog mbiram yépp gis ne ni ko seytaane yabe te di ko wut si te toujours nag xandoor yi waa ji nelaw moo koy dàq ci jamono yooyu loolu la doon ree mbokki taalibe yi foofu la Serigne Sam Mbaye yemale conférence bi ndax waxtu yi mu war a dem aéroport jot na ngir ñu dellu siwaat nag New York ñi nga xam ne fi la ñu jóge woon tàmbali liggéey bi ñu doon dox kon ginnaaw bu Serigne Sam eggalee kàddu yu rafet yooyu ak conférence bu am solo bi la jox Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mourtala Mbacke moom it mu dénk taalibe yi ñaanal leen ñu daal di